bii nga xam ne moo fi ñëw ñu naan ko Boy Sémou dama ko wax imam Boy Sémou laa koy wax ñun li nga xam ne que ne ñun jàkk ñun moo la ñu war la woon te imam daañu ko jox moom imam Makhtar lépp da koo dindi. sa yaay wax na la suñu yóbbante. waaw yeggee na ma ko baax. yaa ma neex mii. sama yaa ma neex. mu ñëw ñu teg ko sa jàkka ja fee. kon nag bàyyi naa ko ci seen loxo. suñu sartu réew dafa tere cumul de fonction. loolu mooy lan. yow te nga wax kii la maanaam mënoo nekk imam ba pare nekk chef de quartier ci dëkk bii loolu mënul nekk. pare ngeen. gis nga ñu mel ni yéen ñii yéen a yàq société bi. waa jànk lu xew. xanaa suñu imaamu koñ bi. Papa Sémou. foog nga xam dañ koo coup d'état. IGE day ñëw OFNAC day ñëw siège ñëpp tribunal ministère de la justice ministère de l'intérieur tribunal de la Haye cour de cassation contre lépp ay ñëw. ma ne ba ca tribunal de la Haye ñu jëlee la fi. nga boole ci waa ICC ñu bañ a wane ko. ok fàtte woon naa ñoo dem rek. du yombee noonu. papa góor papa Mass ak papa Serigne ñoo imposé yaa ma neex ci jàkka bi. léegi lu ngeen bëggoon ma def ci enveloppe bi. enveloppe bi daal lenn lañ ci bëgg mooy nga jaar parce que bàyyi daan jaar ñun. njëkkale non jëlul lii. jëkkër jël. jël lii waat ko ci enveloppe bi. ngay jël wala jël. jël bala koo delloo. kon ñetti paa yi affaire de politique lañ bëgg indi ci suñu jàkka bi. foo ñu soxlaa comme ni nga ko defee nii wooñu ñoo ngi fiy taxaw sama gars yi paa yi du leen may dara. kii duñ jéem a wàccee ni ñu wàccee seen yéen man mi nga xam ne man say sama jabar la ma ne ko ginaar laay ndog ba mu leb ginaar ko moom loolu togg ko ba rof na ko ba pare toog di ma xaar. lii ñun duñ ko nangu ñun jeunes yi duñ ko nangu parce que imam ñun yaa ñu defar. kii du imaam yaa ma neex. moo ma de maa ngi. gis nga yaa ma neex ñun duñ nangu togg li togg ba yegg si fii moom mu ni xañ suñuy garaakar. boo yaa ma neex boobu noonu man du ma jiitu. imaam. waaw man dama laa yàgg a bëgg. déggal li Wolof Njaay nee na maa la bëgg maa la raw mënu koo fay waaye yow sa jëmm ju yiw bii yow Rama maa la fuuf. gis nga ñun ay fukkoo lañ. li ngay wax nii noo ko mënee. c'est-à-dire jàngoo waxuma loolu. non kan moo fi confié. kon nar naa métti ñun de.